jàngee naa ci dunduk sëriñ Masamba ne képp ku faatu rek ku nekk ñim fi bàyyi war nañoo matal bu baax ay ndénkaaneem ni nga xamee noonu la ko sëriñ bi defee ci sëriñ Masamba ginnaaw bi waajuram génnee àdduna. naka noonu itam taawi kër yi war nañoo taxaw seen rakk yu ndaw yi di leen dimbali ngir seen baay akuk mbokk ni ko sëriñ bi defee ba tey ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ Mamoor Anta Sali génn àdduna. mag ñi dañoo fonkoon lool kóllëre tey sant itam lool ku leen defal lu baax ndax sëriñ Masamba kin ko tuddee dara taxul rek lu dul ne dafa jàngal baayam mu faye ko ko.